Okay. Dengan demi Abdul Sufiyah Abdul Nyawi. Jadi yang kerja mana tak jual. Nanti semua am pebal lol, am terdengar lol mana tu apa pebal dia terdengar di. Kalau kerja hukuman mah, abjad bahasa menyampaikan ke, mungkin aja pun aku mungkin aja pun. Yang orang main untuk mutlak pun sana jilul jitan. Yang orang kerja ribet jaga fitnah mereka orang kerja. Kalau semua nak kerja pun aja buka sejuk. Mungkin semua kerja jengke depan mungkin kalau kamu ada sebab. Ia ramai wakil China, kalau ramai China juga. Mana ko bawa mandi dalam cuma kita mungkin ni. Tapi mungkin nanti ko mungkin juga na. Saya yang dikehwal. Mana ko kena mana? Mana ko alu cijil na? Mana tu apa yang dalam bukur yang boleh kiri? Mujangal koran, jangal kampung. Mubi apa yang bikin nafila? Mana nafila mak jauh mayor, jauh mayor bungla terkabur. Mana ko aku kan? Mungkin mayor mula terkabur. Nya lori mau jual jepit naja. Nya jeli ke? Nya ada rakal. Mana rakal? Fatia, ayat kunci, anakku, bukan pulak ben. Ite ku Fatia, anakku, bukan pulak ben. Nya bukan di balik niu, dulu ku aja. Bukan di balik sebab tidak ada fungsi jodoh. Fungsi di balik, jodoh itu kekender. Bismillahirrahmanirrahim. Kaddu Sayyidina Al-Hasan Salam. Serigne bi dafa wax ni dama dem yof gis fa kuñu wa Abdou Nyawi ñu rayon ko ci jamono la jor ma gis ko mu am xewal lol am tedange lol maniko waaw xewal ji ak tedange ji lolo ko jox muni ab jarbatam buñu wax maykan geey mu woko mu genn ci four yaram waangi melni ndogu ndawal bu toy buñu san ci diwlin bu tang manam diwlu bu sens yaram baangi tatatati di sens beut ya ngay fet lamagn ba ngay xar ma gis ko mu nek ci fitna ba am fukki at ak juroom ma gis mu jige ci ñi ngi def yaram bi comme khamaru laylatul badar khamaru laylatul badar nak modi wéru mat seuk ba toll ci fukki fan ak ñent wéru mat seuk ba toll ci fukki fan ak ñent japp fukki far ak juroom ni mi léré yaram ba ngi wéx tal ci ñeeru karo gi melni ci ñeeru wér maniko waw man dafa am kuma gisoon ku nek fi nga nek té koku mi won ci fitna téw yaangi ci xéewal muniko wa koké de man la maniko lu la jëlé nak kon ngeen bayyi xel bu baax ndax ñi ngi bëgg andi nafilé gi ak famu juggé ak solo ci dëgg kon mbokk jull ñi téwlu ñu gëna bayyi xel ci ni ñu koy waxé bimu ko laajé lu la jëlé nak muniko dafa bayyi won doom bu goor bu ñu wax mboy geey mu jang alcorane jang xam xam ubi téré yi di ci nafilé yéena ma yool bala mo kabar mune nafile gogou moma jele ci fitna ji ma newon inima ci xewal ji ma ne mune nafile bi ñaari rakala rakka bu ñeek bi fatia ben yon ayatul kursi yu ben yon alhaykum ben yon fuk lihlas ak ben ñaari rakka bi fatiha ben yon alhaykum ben yon fuk lihlas ak ben kon rakka bu ñeek bi amna ayatul kursi waye ñaarel bi amuko non la ko waxe mune nafile gi boko yene sa bop lu dalé fi nga juddo ba fi ngay defé ken topatu la fa dara boko yene ku fatu néna dugal nga ko aljana nafile gi nekkon nafile gu ñu rañewon ci serigne alhamdoulillah mu ko tan def ban waxtu la ko tan def waxtu 4h di matin japp 5h bala nga julli fajar ci lek serigne dan def ko yow mi deglu jappal ni waxtu wowo mo gën ci nga def ko ndax ci liñ ko tan tambu di gis mu diko ci def donte dañ nan amul waxtu amul bes amul heure waye waxtu wowo la ko serigne dan def ko yow mi deg sañ nga ko def ci waxtu wowo ñi ngi koy digal ñep di sakku tammi jallu sun borom deggal kep ko def yaa hul lazina amanu tubu ila llahi tawbatan nasuha yalla yalla nangu te yalla tegon ci yoonu ñup waye nak tup ben la ni nga dan waxe li nga def na la nakari na nga fasiyen bu ko defati bu mukk te nang ko mitutlu waye waxuñu dekk ci lu neex say so defé lu neex daay tup ben la boko defé dañ la djéggal boko defaté daan yu gëna metti ñu la tégon lay tégat yak suñu borom la li may wax serigne arsan salam ki doon jotali kaddu yi seen bokk adam assalam wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh